bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wa inni uciiduha bika wa durriyataha min alshaytani irrajim rabbi acuudu bika min hamazati alshayatini wa acuudu bika rabbi an yaxduruun subhanaka la cilma lana illa ma callamtana innaka anta alcalimu alxakim wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. bisimilah dellu si waat nanu sunu ndimbalul boroom subhanahu wa taala ak kartanam ci jéem a tontu laaj yi fi mbokk yi rotal di ñaan sunu boroom mu nangul nu defal nu dégg ak topp te jubale sunu làmmiñ. bu dee laaj bi nga xam ne moo ci njëkk mbokk mi laaj ndax dagan na muy jëfandikoo béjjënu xar. nee na dafa dégg ñu ne ko béjjënu xar mi nga xam ne daa medd kooku moom lañ mënta jëfandikoo, waaye xar mi nga xam ne dañ koo rendi ab béjjënam manees na koo jëfandikoo. waaw foofu liñ la jàngal foofu mooy lan, sobe la wala du sobe, sobe la wala du sobe. maanaam atte bi ñaari atte la yoo xam ne bokkuñu. dañ laa wax ne la xar mi nga xam ne dafa medd kooku boo demoon jël béjjënam ba ci boppam dañuy jàpp ne daa medd, dañuy jàpp ne medd la. medd nag ab jullit da koy wattandiku. xar mi nga xam ne des koo rendi ñu wax la ne la ginnaaw bañ ko rendee lu jóge ci moom rek loola laab na, moo xam béjjën yaag ay bëñam ak ay yaxam ak yooyu yëpp laab na lañ la wax, laab na. kon waxuñu la ne la mën nga koo jëfandikoo, dañ ne la rek laab na. léegi nag mu des yow mi ko bëgg a jëfandikoo nag loo koy doyee, loolu beneen àtte la. kon moom nee nañ la laab na. boo ci amoon soxla soo xam ne lislaam may na la ko, kooku moom lislaam neen la mën nga koo def. léegi nag boo ko bëggee jëfandikoo dañuy xool yow loo koy doyee. bu fekkee da ngaa jàpp ne béjjën bi day jariñ nangam day nangam, su boobaa araam na. du jëm problème bi nekkatul ci jëmmi béjjën bi, waaye sa pas-pas li nga ci pas ak li nga ci bëgg a jëf, foofu la problème bi nekk. waaw mi ngi mel ne paaka rek. waaw paaka moom xam nga dagan na jënd paaka, waaye boo ci fekkee ne paaka bi da nga cee bëgg a rey nit wala agressé, su boobaa sa jëf jooju moo baaxut. waaye jëmmi paaka bi moom baax na. kon jëmmi béjjën bi bu fekkee xar mi dañ ko rey ne béjjën bi moom laab na. waaw nit ki mën na caa am soxla soo xam ne soxna su dagan la, mën naa nekk. maanaam boo ko bëggee jël ngir dama koy def ngànnaay, day wàññi nangam, day faj nangam, da lay musal ci nangam, su boobaa nag pas-pas ba nga ca pas foofu la problème ma nekk. loolu moom baaxut. kon bu fekkee ab téere la nit ki da ngay wut ab der boo xam ne aw doo nga koy doyee, wala ay yére tiis wala dara nga aw ci aw téere. waaye bu fekkee dañ naan téere nangam boo jëlee béjjënu xar def ca nangam yooyu moom da lay dugal ci ay xeetu bokkaale yàlla, yooyu na nga ko wattandiku. waaw kon daal jël ay béjjën di ci am ay pas-pas nan da lay musal ci léegi da lay nangam, loolu moom mooy tandiku ko. doonte béjjën ba moom laab na, nga bàyyi ko xel. ñaari att yu bokkut la, wallahu aalamu. mbokk mi laaj jottali bu fekkee ne ñëpp ñu ngi dégg li imaam di wax, luy àtte bi mooy dafa dagan rek, mooy def kook ñàkk ko def ñooyam, wallahu aalamu. bu dee laaju mbokk mi nee na kuy sangu janaba, dafa dégg ñu ne kuy sangu janaba bu fekkee jàpp na ca biir te laalaatut ay awraam, bu génnee mën na caa julli. waaw même bu jàppul sax, waaw jàpp googu du ci ab sart, ndax jàpp ci biir cangaayal janaba dañ koo sopp rek, dañ koo sopp. kon même boo sanguwaan janaba te jàpp woo, waaye ginnaaw ba nga raxasee sa awra ba noppi laalaatoo ko nag, laalaatoo ko, waaw kon su boobaa boo génnee mën ngaa julli doonte jàppoo sax, doonte jàppoo nekkul ne njàpp ma rek moo la tax mën a julli. loolu yàgg nañ koo jàngale. waaye nag day fekk ne bi nga raxasee sa cëri njàppim ba noppi laalaatoo sa awra, waaw loolu mooy tax incha allah da nga mën a julli ci njàpp ma, donte da nga mën a julli ca cangaay la, donte ba ngay sangu sax jàppoo ca. waaye jëmmi cangaay li rek mën na la may nga jàpp. waaye nag da ngay teel a raxas sa awra boo noppee nag doo ko laalaat ba keroog, wala boog doo defaat luy toj njàpp ba keroog cangaay liy jeex. léegi mu des li nga laaj, bu fekkoon ne da ngaa jàpp ba noppi wala boog sax jàppoo, waaye laataa cangaay liy jeex da ngaa laal sa awra, loola moom cangaay li moom dara sikku ci. bu fekkee sangu doo nga bëgg moom cangaay li moom dara sikku ci. kon def luy toj njàpp yequl dara ci cangaay. boo tuuree ndox wala nga génne ngelaw wala nga laalaat sa awra, su boobaa moom loolu cangaay li dara nekku ci, cangaay li mën nga ko àggale.
waaye nag bu fekkee nag da ngaa bëgg boo génnee nga julli kon faaw nag da nga jàpp waaw faaw da nga jàpp wala boog ndox mi nga jaarale war ko ci cëri njàpp mi mooy da nga jàpp rek moo gën a gaaw ndax loolu boo koy lay wax koo xam ne xëy na am njàngam soriwut mën na ko indil ay jafe-jafe kon daal yaa ngi sangu ba càngaay li waaj a jeex nga génne ngelaw wala nga laal sa awara kooka su boobaa bu fekkee da ngaa bëgg a sangu dong sangaay li moom dara néew ci kon continuer sa càngaay dara néew ci waaye bu fekkee nag da ngaa bëgg boo génnee nga daal di julli kon kooku moom faaw nga njàppum farata njàpp moo xam ne da nga cey yéene farata waaye càngaay li kese moo doo ci mën a julleeti ndax da ngaa def luy toñ jàpp wallahu a'lam laaj bi tege mbokk mi leerlu ndax ku yeewu ay 4h30 ak nangam mën naa naafila balaa fajara jot waaw loolu mooy naafila guddi rek mooy ñaan diw day naafila guddi yooyu yëpp foofu lay dugg li ñuy tere mooy bu ñu xasee ba noddu gu mujj gi li ñu naan noddu salaatu kooku bu ñu ko xasee ba nodd rek ñaari rakkay fajar rek ngay julli ci xeeti naafila yi boo noppee da ngay toog xaar julli suba jot julli suba sax jot na maanaam bu fekkee ci da ngaa nekk ci jàkk ja laa bëgg a wax foofu nit ñi dañ fi faral di jóom nit ñi dañoo yaakaar ne fajar ak suba dañoo bokkul waxtu moo tax bu ñu jullee ñaar rakkay fajar man dañuy toog lu yàgg doog a jóg doog a julli déedéet julli fajar ak julli suba ñoo bokk wenn waxtu bu ñu xasee ba ne as-salaatu xayru mina nawmi rek ñoom ñaar ñëpp jotandoo nañ ñoo jotandoo kon da ngay julli ñaar rakk sëlmal boo noppee rek ca saasa jógal julli suba bu fekkee yow dong la bu doon jàkk ja nag jàkk ja ma dañuy xaar nit ñi la ñuy xaar ñoom nekkul ne dañoo jàpp ne maanaam ñaari julli yi dañoo war a xaajaloo waaye nit ñi la ñuy xaar jàkk moom même bu doon tisbaar tamit noonu la ñuy def kon jàkk moom ku ñëw da ngay julli sa ñaar rakkay fajar daa toog xaar nit ñi di dajaloo par benn di dajaloo bañ mat ñu doog a jóg liqaam waaye bu dee yow dong la moom julli fajar ak julli suba ñoo taqaloo boo jullee fajar rek jógal liqaam julli suba kon bu ñu xasee ba noddu salaatu kooku ma doo mën a naafilaat dañ koy tere ñaar rakkay fajar rek nga fay def waaye li fekk salaatu jotagut nag loo bëgg a naafila rek boo teelee yeewu ni ki jamono ji nga xam ne daanaka ay 6h14 ak 15 la ñuy julli bu dee ci Tuubaa ak li ko wër la ñuy nodd laa bëgg a wax kon yow 6h0 boo yeewoon du tee mën ngaa naafila wala 5h40 45 diggante yooyu ci jamono jii ñuy waxee nag wallahu a'lamu laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na ku julli gee ba noppi di naafila ñeenti rakka dañ ne ko mën nga koo taqale gënut de boo ko taqalee yàquwut waaye gënut jullig naafila dee su ko taqale yonent bi moo ne ñaar sëlmal jullig naafila nag boo ko taqalee def nga lu ñu sib maanaam gënut def nga lu gënut kon daal julli naafila moom da ngay def ñaar sëlmal boo demee ba bëgg a tëj nga def benn muy witar muy witar wallahu a'lamu laaj bi rek mbokk mi laaj ndax manees naa tàggee ci rajoy jàkka bind bi ñu dugal bindu risaale bi ñu dugal tey jii rek loolu lay jàngale yonent bi tere na ko lépp luy xeetu yëgle ak lu ca jëm rek loolu kenn du ko defee ci ay rajoy jàkka kenn du ko jàkka loolu taxu koo jóg tàgg yi mën nga koy defee ci rajo bu mag ba ñoom RTS ak ñu mel noonu wala boog nit ñi takk seen rajo di dox ci mbedd yi di ko yëgle wala yu mel noonu waaye jàkka kenn du fa tàggee tam bari lool ci réew mi loolu de moo demee ci yenn dëkk yi day bari lool ñaar baat ñett ndox ñu ne diw faatu na nangam kooku moom jàkka ji ña ngi koy soppi leneen loolu moom du mbirum jàkka moom wax dëgg di tàgg nit ñi yooyu taxu koo jóg waaye teewut nit ñi dañoo dëgër bopp ak ñàkk xam gi dañ fay teg paa njóobeen boo xam ne yàgg na ci jàkka ja rek kenn mënalu ko dara mooy toog yor rajo bi di wax waaw te boo ko bëggoon tere adduna tukki waaw naa fi yàgg naa fi yegg nangam loolu la lay wax fekk jàngul diine bu dee laaj bi tege mbokk mi di leernu ni nga jàng alxuraan mu rek ne sadaqallahu al-azim loola ndax bidaa la déedéet loola lu rafet la rek sadaqallahu al-azim mooy yàlla wax na dëgg wax dëgg yàlla du bidaa loolu tabaarkàlla xëy na du ab sart nag lañ bëgg a wax maanaam nekkul boo demee ci ñi yëngatu ci wàllu qiraa loolu du ab sart man nekkul ne dañ naan heure boo jàng alxuraan da nga ko war a wax déedéet waaye ki jàng alxuraan mu rek wax ko def na lu rafet rek ndax yàlla wax na dëgg moom nga jàng alxuraan ma alxuraan jii de wax dëgg yàlla lépp dëgg la maa ngi seede ne lépp dëgg la sadaqallahu al-azim wa ballaqa rasuluhu nabiyul karim loolu kàddu dëgg la kon na kàddu dëgg nag lu rafet la waaye du ci ab saat dañu bañ nit ñi jàpp ne waa ku jàng alxuraan rek faaw da nga ko war a wax loolu la ñu bañ laaj bi tege mbokk mi laaj na mbooloo ngi nii jiital seen imaam fàtte ab rukoo dem di sujjóoti ñu sàbbaal ko ñëwut nu ñuy def ñoom dañuy rukon boobu ñoom dañuy sëgg rukon siggi rukon doo ko dem fekki ko bu julli ga jeexee ñu xamal ko lam def su ko defee moom
mu xool nu muy jubbante ak julleem mu xool nu muy jubbante ak julleem waaye ñoom dañuy indi rukon ba duñ ko sañ a bàyyi ñoom buñ ko bàyyee rek fekk ñoo ko tey seen julli day yàqu ndax imaam moom daa juum daa xamut te ñoom juumuñu kon buñ ko sàbbaalee dellu siwut nañ rukon rek bu gaaw rukon ne teg siggi sujjóot rek siggi rukon rek dem fekk ko ci sujjóot ba bu fekkoon nag ne da leen a wóor ne ñoom bala ñoo rukon bay siggi imaam dana jóge ci sujjóot ba jàll ca leneen am na ci borom xam-xam yu daganal ne kon suba mën nañoo bàyyi rukon ba dem fekki ko te ñoom nag ñu bàyyi xel ne am na ràkk bu yàqu seen julli waaye masala moom boo demee ci defe naa sax noonu moo ko wax boo demee ci baabu saani yi ñuy jàng muy sujjóotu sahwi danañ ko faral di indi waaye dañuy wax ne boobu defin boobu daal wérut li gën a wér daal mooy nga def li ma la wax mooy daal yow indil rukon si giri koo dem fekk imaam ba imaam jeexee nga ne ko sa ñaaral ràkk bi de da nga cee bàyyi ab rukon sàbbaal nañ la waaye delsi woo noonu nag def nañ ko wala boog man def naa ko kon yow sa julli am na ràkk bu ci yàqu wallahu aalamu laaj bi tege mbokk mi laaj sunnay julli ak sunnay jàpp waaw loolu de jàngale woon nañ ko dañuy xaar ba tontu yi jeex ñu wax menn mbokk ñu dugalaat ko ci daara ji ndax foofu nañ ko fa leerale mënuñu ko leerale fii nii incha allah leeral lañ ko foofa leeral boo xam ne mooy gën a yaatu su ma ko bëggee leeralaat fii day tënku kon incha allah bu laaji jeexee danañ ko jëlaat dugalaat fi ñu koy jàngalee kon xam naa nga topp ko rek wallahu aalamu bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj yaay joo xam ne doomam daa faatu bàyyi na doom ja nag bàyyi na fi ay njaboot muy laaj ciru yaay ja nu muy toll yaay bu fekkee doomam daa faatu te doomam bàyyi na fi doom wala bàyyi na fi ay mbokk bàyyi na fi doom rek kii laaj moom loolu la wax nee na doom ji bàyyi na fi doom kon yaay ji bi doomam faatoo am na ay sëtam yu fi nekk loolu miraasum yaay ji nu muy toll luy ab cëram mooy sudusu mooy ab sixième la yaay di jël foofu ab sixième mooy doom ji bu ñu xaymoon alalam ji yëpp bu ñu ko xaajum juróom benn xaaj bi lu toll noonu la yaay ji jël xëy na nag man fii nii mënu ma fay miraas mënu maa nekk nag di toj miraas mi naan fii nii lay dem déedéet loolu moom dañëw am miraas kat mu toog ñu leeral ko alal ji xool nu mu toll yooyu ab lijjanti lay doon waaye daal bu dee li nga bëgg a wax mooy cëru yaay ji la ab sixième lay jël bu dee nag li mu wax ne doom ji dafa am action te ca Sonatel loolu nuñ koy miraasal moog ni ñu miraas alal ji dong ñooy am mooy action ba saa yu ñëwee rek dañ koy miraas dañuy xool nu ñu war a miraase ñu miraase ko noonu yaay lu ciy ab cëram mooy li nekkoon cëram rek mooy continuer nekk ab cëram ab sixième lay doon incha allah leneen lu ci gën a leer nag loolu moom faaw nit day toog ñu lijjanti ko ay mbokk woo nangam lu ci nekk ñu kii ko mëne su koo tontu noonu wallahu aalam bu dee laaj bi teke mbokk mi laaj alal joo xam ne dañ koo fàggoo ci football wala lu mel ne làmb bu dee làmb yi ñu xam moom dafa xaraam bu dee làmb yi ñu xam ak ya nekk ca biir mbir ya nga xam ne ñoo nekk ca biir moom yooyu dëgganut ab jullit dem di ca fàggu alal ndax dem di dóor sa mbokkum jullit léeg-léeg bañam wadd léeg-léeg mu xam léeg sax faatu mën na ko caa kii ngir ñu fay la ak nañuy solin wu ñaawa ak njabar gu rëy ga ca nekk ak la ca ne ak waxutuma nag yeneen ya ca aju ci wàllu faatu jullit jaxasoo yi yooyu moom loolu fàggoo ci alal dëgganut bu dee football am na ci ay borom xam-xam yoo xam ne borom xam-xam yi daa am na ñu ne moom it moog làmb yee ñooy bokk àtte ñu ne lu tax ñu ne ndax làmboo dañuy wax ne football bu fekkee ne ya ñuy sol dafa nekk col goo xam ne xaw naa rafle dëgg la sax moom raflewul 100% loolu ñuy sol ko soloon julli fi ne dañuy jàpp ne rek def nga lu ñu sib boo mënee baamu julli ga ndax góor moom jumba xam ba ci bëti woo moom loolu bu ko muuree rek bu jullee moom dana wér donte sax óom yaa ngay feeñ góor bu noonu julli bu poojee feeñee sax dañuy julli ga dañ naan taamu nañ ñu baamu ko rek moo tax dañuy wax ne noonu muy solo noonu borom di faat ay waxtu julli ak yu ca aju rawatina carte ga nga xam ne yëpp da ciy daal di dugg jaaykat sàngara yi ñëw di sponsorisé maanaam yemee dajale lépp boole ci nag ñu tegal leen ab teg mooy xëytu ko bii ñu tegal yu mel noonu ñu ne yii bu amee moom amul werante ne kon jëmmi football ba araam na fàggu ci alal araam na bu ñu ne football ba araam na rek mooy fàggu ci alal dafa xaraam te yooyu nag moo am ci football yi moom yooyu moo ci am nga xam ne koor bu jotoon doo mën a woor ngir lan ngir fomm yi
léegi dañ ko tuddee fo rek waaye léegi wax dëgg yàlla nekkatul am fo waaw fo la nii ci waxin waaye ab liggéey la moom la ñu doon ñu ko soppi léegi ab liggéey. am na nag ñu ay borom xam-xam maa ngi doon seetaan ku mel ne Addadu moom nekk Mauritanie dafa mel ne mas naa koo gis mu ne dana dagan waaw mu ne dana dagan donte nag ya nga xam ne moo cay aju ci wàllu ay tooxi doona loolu daal tax na wattandiku ko day mel ne moo gën dana dagan waaye daal wax dëgg yàlla football ak la muy làmboo la ca aju lépp daal ab julli wattandiku ko moo gën ndax yonent bi alayhi salaatu salaam lu mu waxoon daa maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka yi nga xam ne dafa lënt yi nga xam ne dafa sikk nga dafa am ay lees waxut ñi naan baax naag baaxut loolu ab julli bi yonent bi lu mu ci santaane woon mooy bàyyi ko te football foofu la am na ñoo xam ne dañoo dogu ci ne dafa xaraam amul dérante am na ñu ne dañ koo xaajale bi nag daanaka jëru ko ndax bu dee football yi mbedd yi moom nekk nit ci boppam gaañu ab dimanche wala bisu nanga liggéeyu ñu nekk ci mbedd mi def seen petit cas loolu kenn waxu ko loolu moom dara néew ci waaye football professionnel yi la ñuy wax la ca aju ci wàllu carte gaak ci wàllu jaxasoo ba ak njaayum sàngara ba jaxasoo ci biir stade ba boo mën a boole ci ñu am lu ñu leen tegal yonent bi alayhi salaatu salaam daa waxoon ne am fo ñu di ca teg dara loolu fo mu mën na doon dëgërut lu dul mu génn ci nag lu mel ne course ci wàllu rawanteeg fas ak yu mel noonu yooyu nga xam ne ak sànni yooyu la ca maye woon waaye meneen fo mu mën na buñ ci tegee xaalis rek moom du dagan kon gis nga football moom loola dugg na ca nga boole ci nag yeneen yee ca aju waaw moo tax daal borom xam yi ci ubbee di ko araamal bari nañ te seeni layit layu dëgër la mbokk na nag li mu doon laaj mooy bu fekkee kooka jëru sax ñuy tudd aj maak wala leneen alal moom bu ñu xasee mën a baaxul rek baaxul ci dara moo xam saraxe la moo xam lu mën a doon rek baaxul wallahu aalam bu dee laaj bi tegee mbokk mi leerlu ok mënees naa yem foofu wallahu aalam bismillah alhamdulillah bu dee laaj bi tegee mbokk mi leerlu nee na dafa am kum dégg mu ne wàllu fir wi ak wàllu lujum asaka war na ci kooku day xanaa mu andil ñu loolu mu wax fu mu ko teg rek ndax ñun ñëpp de liñ bokk jàng mooy asaka waru ci lay woo mu andi tamit ne bu njëkk dañ daa def nang lay woo tamit wax dëgg yàlla man gisuma ko fenn xëy na bu fekkee xalaatu boppam la yàllaa xam daal waaye daal gisuñu ko fir wi ak lujum daal liñ ci jàng mooy asaka waru ci ak lu ci nit mën a bay nag loolu lañ ci jàng wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj jullee néew ci biir jàkka jullee néew ci biir jàkka jullee néew ci biir jàkka nag bu dee ci ngiru Maalik mais dañ koy tere am na ci ay borom xam nag yoo xam ne ñoom dagal na nañ ko demee ci yeneen masaahib bi yeneen mazahib bi mu dee ci waaye bu dee ci ngiru Maalik bu ñuy jullee ab néew manees na koo teg ca buntu jàkka ja waaye ci biir jàkka moom dee su fa teg ab néew di ko jullee day mel ne sax bokkul sax ci sunu aada Sénégal li ñu fi baaxoo gis moom dañuy wut ab julleekaay néew sax nag am julleekaay néew barab boo xam ne fa la ñuy kii di fa jullee néew waxalaa kullin dugal néew ba ci biir jàkka ja di ko jullee moom loola dañ koy tere wallahu aalam moo xam jàkka ju ñu defaraat la ak moom daal li fekk mi ngi tudd jàkka rek li fekk mi ngi tudd jàkka rek jeex na bu demee ba tuddatul jàkka nag kooku moom kenn du waxate dañoo dugal néew ba ci biir jàkka ja ndax léegi tuddatul jàkka léegi barab bu ñu defoon jàkka moom yàgg ñu toj ko tabax feneen jàkka nga xam ne foofu nekkatul jàkka kooku moo jër talaaj ndax nekkul jàkka bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na julli di sol lu mel ne ab seulement dong dañ koo sib bu fekkee ngànt waralu ko dañ koo sib naka noonu bu dee nag julli nit ki julli sol tubay te jiitluwut loolu moom jotewut ak dara julli gi daal dañ ne la moom na nga boo solee ay yére yu wàcc rek baax na moo xam sol nga tubay sax wala waxuma la sax jiitlu waaye tubay sax boo ko solut kooku moom yàqul dara ci julli léegi ko sol ab baaye wala ab bolok li ñu tudd ab bolok bu moo xam nga koy sol mu wàcc ba ca suuf yaa xam sol nga tubay ci biir wala solo tubay loolu moom amu ci solo waaw tubay bi mu xewee yàggul lool di jamono saxaaba yi ay tubay yi amutoon kon tubay ji moom amul solo li am solo daal mooy na nga sol loo xam ne daal tàmbali na ci kaw ba wàcc suuf muur say awra rek incha allah boo ca walee sol tubay sol nangam lépp baax na rafet na waaye boo ko solut nag loolu du yàq dara ci julli ga waaye daal julli sol seulement kese wala sol ab tubay boo xam ne da ngaa dem dafa muur sa jumbax rek nga daal di yem foofu loolu moom taamuñ ko waaw loolu ku ko def sax dañuy taamu nga baamu ca waxtu wa bu waxtu wa jeexagut wallahu a'lamu bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne lépp yi nga xam ne dañ koy def ci orange lépp ay crédit yu mel noonu
yooyu nag nit ñi dañ koy faral di jaaw rek leb xaalis da ngay dégg ñaan damaa lebal téeméer déedéet moom lebalu la téeméer moom ab temps booy woote la lebal temps bu la doon lebal téeméer day jël téeméer jox la xëy na nag dana la bindal nii ci téléphone bi ne la nangam 500 crédit kon ma lebalu la xaalis de te li ñuy bañ mooy lebal xaalis nit ki yëkkati ab téeméer jox la muy xaalis booy fay nga fay ko téeméer ak fukki dërëm ci misaal loolu araam na amaa bu fekkee dafa laa lebal leneen moom lebaloo la xaalis ay minutes yooyu woote loolu la lebal ne la nii laa la koy lebale nee ko koy fayee loolu su boobaa loolu dagan na. bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu mooy julli ndax da ngaa war a sujjootaale ak sa bakkan waaw loolu moo gën nee ñu sunna la sujjoot ci ab jëmam farata la mënta ñàkk sujjoot ci bakkan nag sunna la sujjoot ci bakkan sunna la boo ko bàyyi woon nag du tax nag julli ko yàqu. laaj bi tege mbokk mi laaj ne buy julli di béral ndax daa war a béral ba nit ñi dégg ko wala moom bu fekkee li muy béral mi ngi koy dégg rek baax na waaw béral day mooy bu fekkee yow li ngay wax ku dendoon ak yow dana ko dégg mooy bu fekkoon tey ji ñaar ngeen ñuy julli nga xam ne booy wax kooka dana la dégg waaw bu fekkee yow li ngay waxee yaa ngi koy dégg bu baax maa yaa ngi tudd baari ca kaw yaa ngi koy dégg loolu ba tey des na ko tudde béral waaw béral moom mooy li ngay wax nga di ko déggal sa bopp waaye nag xam nga doomu aadama daa sew mën naa wax loolu am na nooy waxee ndànk noo xam ne daanaka ab yàllu la yow teewul nga jàpp ne yaa ngi koy dégg biral daal mooy nga tudd baat yi di ko tudd ca kaw amaa mu kawe ba ñee di ko dégg ak yu mel noonu loolu amuñ solo moom daal na nga tudd baat yi ba nga xam ne ku ñëwoon ba sës ci yow daal dana dégg li ngay wax loolu daal moo gën a wóor wallahu a'lam. mbokk mi laaj ne mbokk ngi nii moo xam daal xëy na am na ay kër yu muy luye ak yu ci aju di liggéey waaye teewul daal daanaka li muy liggéey lépp da koy fere ci at mi nga xam ne bu at mi jeexee day gis ne daanaka yurut alal ju fi nekk lam yor lépp fere na ko muy laaj nu muy def ba mën a génne asaka wala ba kañ lay génne asaka xanaa saa yu amee alal rek saa yoo xam ne daal dem na ba bu liggéey at ba at dellusi bu xoolee dana dese alal waaw bu calculé ne dana dese alal wala boog mu dese ay matériel waxuñu la nag nga yor xaalis donc même boo amul xaalis te yor matériel ni ab bitig buy jaay wala nangam da ngay inventaire ci bitig ba la ñuy jaay donc koy inventaire njëgg nga xool lu muy tollool ci xaalis loolu subaa xaalis lañ koy jàppe waaw nit ki mën naa yor ab même boo yorutoon dara waaye yor nga kànkayri bii di ci liggéey xëy na yàlla dogal ma at mi bi ngeen si yoroo dara waaye kànkayri bii dama koy inventaire lu mu doon ci xaalis rek loolu dañ koy jàppe xaalis waaw nga diviser ko par 40 génne benn ba muy asaka ja waaye daal ki nga xam ne moom mi ngi liggéey waaye di joxe dépasse di def ne di faj ay nit di def nangam ba at mi jeexee mu xool yorul dara lu mu war a génne asaka koo koy amut asaka ku am lañ ko sant waaw ko am nag mooy koo xam ne day def ay soxlaam ba desal mi ngi noonu wallahu a'lamu. bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na ñoo xam ne seen waajur daa faatu waaye nag xëy na kër gi wala daal am matériel dañuy am kër wala matériel boo xam ne daal dafa am kenn ci doom yi xëy na taaw bi wala kenn ci doom yi moom xëy na moo ko féetewoo maanaam moo ko yore waaye moom nag war naa jox xale yi am na ñu war a jox alal ni ki xëy na da koo féetewoo war a jox ñee alal waaye ñooñu alal ji kenn joxagu leen ko muy laaj alal jooju ndax asaka da ciy war déedéet asaka kay balaa war nga jot ci sa alal waaye ndekam jotugoo ci asaka du ci war foofu it li fi mat a bàyyi xel mooy deesul jekk-jekk miraas rek naan diwa féetewoo nangam déedéet su ko defee ñu bari ñu ngi tëdd ci alal jàmbur ñi tëdd ci këri jàmbur kër wax këru miraas la lànk bañ a fay ay bor Sénégal gi nit ñi wax dëgg yàlla ni mu ci baree ñoo xam dañoo ñeme yàlla boo miraasee jël matériel jàpp bitigu paa bi wala kër maire bi wala nangam jox ko kenn ci doom yi dajee tëdd lànk yore alal jàmbur te kenn du ko mën a forcer bu dee mbokk la ñu naan yóbbu ko police rafetut nangam kon loolu deesul miraase noonu deesul miraase rek naan diwa féete woon nangam kon nit ki bu faatoo dañuy dajaloo ñëw jéem koo miraas buñ toogee dañ naan kër gi nag ñan ñoo ko soxla ndax am na ñu soxla kër gi su ko defee ña ko bëgg ñëpp yëkkati seen loxo bu fekkee ne mbooloo lañu bu dee kër gi luñ mën a xaaj la bu dee dañ ko mën a xaaj baax na di yaa moom wàll gee ku ci nekk ñu jaay la ñu xool ñu xam kër gi lu mu war a jar ak li fi nekk jëmmi pàkk bi xiima bi xayma ko ak jëmmi li fi nekk bu fekkee ne kenn kër gi kenn mënu koo xaaj mu ngi ko xaajee xëy na day
day yàqu ndax dafa tuuti ba ëpp nangam nangam ñu lii kat kenn lañ koy jaay ñu waxtaan ba kenn bu ñuy jaay it dañuy jiital ka am alal ki nga xam ne mën naa fay ndax moom day daal di fay ñu séddale ko ñu jox ñëpp seen àq waaye jekki-jekki rek daal nañu waaw kër gi taw bi nga féetewoo mu féetewoo ko du fay ay yëfi jàmbur yi loolu musiba la. bu fekkee tamit kooka daa mënta fay waaye njaboot gi ñoom nangu nañ ko koo lebal na joxe ab waaw na joxe ab waaw nañ la ko kañ nga jàpp ne di nga mën a fay mu am ay seede ñu bind ko bind loolee diw mii kat moo amel miraas mi moo amel nangam war na koo jox 1,200,000 nangam war na ko jox 2 millions nangam war na koo jox nangam nee na dat nangam lay fay dat nangam bii darañ dajaloowaat fii mu génn alal ji ñu séddale ko bu ko joxut ba dat nangam luy xew loolu lépp ñu lijjanti ko waaye loolu dafa yomb kër gi de moom incha allah maa ko kii dinaa jox xale yi yow mi mira nga daa jóg dem sa yoon yow yaa lor ay jàmbur loolu kenn du ko def ñu bari ñi ngi tëdd ci alal joo xam ne alal yi miraas la waaye loolu nag musiba la de alal jooju miraas nga ñëw tëdd ci di noos jàpp ne yaa moom sa bopp dafa bari Sénégal moom fay bor daja am ñoo xam ne moom dañ ko bóorul seen programme moom waaw dañ ko bóorul dañoo jàpp ne te yonante bi alayhi salaatu wasalaam ku masaana am ay bor doolu nangoo jullee gis nga nit ñi ni ñu ko xeebe waaw ba amul bor ñu am na ay bor nangam ñu ne ku ko mën a fayal ñu xiim yonante bi daal di wàññi ko daal naa leen bàyyi seen waa ji ngeen jullee ko xam nga loolu lu rëy la koo xam ne takat bu doon daroon njaaloo du tee yonante bi dana ko jullee waaw ab julli la waaye daraan naan sàngara du tee yonante bi dana ko jullee waaye gis nga bor parce que bor dafa dis àqi doomu aadama la njaaloo beeg lépp xëy na sa diggante sa borom la yàlla moom yaatu na waaye li nga amel ni seq ak nit ñi nag yooyu moom des koy lijjanti waaw kon nag tëdd ci alal jaam rek naan diw moo war a jox xale yi mu daal di jeex su ko defee mu daal toog du joxe dara loolu moom musiba la warta demee noonu waaye alal joo jotagut nag li ñu war a miraas jotagoo ci loolu moom asaka waragu la ci wallahu a'lam kon yàlla dogal na loolu moo fi jotoon dajaloo ci ay laaj lépp lu fi jub ci ndimbalal suñu borom la lépp lu ci nekk ñoomte ci matadi doomu aadama la in uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu bismillah alhamdulillah waa bu dee laajub ndax xeetu feeñu mooy li ñuy wax manifestation yi nga xam ne day am nit ña di ci naqarlu li ñu gis ne njiitu réew mi wala ñi jiite réew mi dañ koy def te ànduñ ci ñu jàpp ne du yoon ndax manifestation yi ak dajaloo yooyu ñu dajale di xeex seeni àq ndax nit ki bu ko ay waajuram teree ban gis-gis la ci lislaam am ndax faawu daa war a topp ay waajuram wala faawu daa war a jàpp ne rek am na sañ-sañu dem ca lu dul ndigalul ay waajuram awalan moo di ñi nga xam ne ñoo dëkk réew mi ñu leen di wax ay maréew muy ay citoyen am nañ sañ-sañu naqarlu wane seenu ñàkk ànd xeex seeni àq ak lu ca jëm ci sartum nag ay njóobeen bañ a rax seen biir di ca def leneen mooy mbir moo gis nag day am fu mu war a tàmm am fu mu war a yem ëppal baaxul ci dara njiitu réew mi def dara nga jóg di ko xeex boobee jotewut ak dara ci gaare otoom ci yoon wi wala boog jaaykat bi ubbi palaasam di jaay ñooñee nga fekk leen attaqué seen jaay mi loolu moom nekkatut naqarlu lu njiiti réew mi def wala boog lu ku bokk ci moom def maanaam daal nekkatut manifestation feeñu moom boo koy def day am loola tax a jóg nga xam ko tayam ca waaye wax dëgg yàlla yow nga ne dañ laa tooñ nga wëlbati ko yow it di tooñ di lor ay jàmbur di jël ay alal jàmbur loolu moom nekkatut ak feeñu loolu nekkatut naqarlu nekkatut dara loolu moom ak càcc ak siif gu wér la lu ci ëpp nag ñooñu ay njóobeen yoo xam ne yu ca rax lay doon waaye yooyu nag lu mat a xam la ñooñu moom la ñuy def duñ ko tudde manifestation yooyu diine du ca ànd loi bi tënk réew mi nag àndut ci lu mel noonu loolu lu mat a xam la kon jëmmi manifestation daal nit ki am na ci àq nii nga xam ne noonu la ñu tërale loi yi
nit ki di wane ay naqaram ak ya nga xam ne andu ca ak bu jàppee ne dañoo violé ay droit am mu taxaw ca xeex ko ba justice dellu si mbir ma tëdd nam war a tëddee. lu ci ëpp nag ci sunu jamono yi moom dañuy gis ñi nga xam ne ñoo yor doole ji daanaka dañuy jaay seen doole lool ci ñi nga xam dañuy manifester ñoo xam ne wax dëgg yàlla boo leen joxoon ñaari police rek ñu encadré leen dana mën a nekk waaye da ngay gis dañ leen nekk di leen toroxal di jàppaka dóor ñëpp di ko caméra mu nekk loo xam ne rafetut ci ñoo xam ne ay ñaari sénégalais rek lañu mooy takk der bi ak yow takk der bu ëllëgee bu summee tëne bi ba sol yëreem kese kenn du ko xàmmee ak jëmmi civil yi kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la am doole di ko jaay loolu ku koy def boo wëttandiku wut da nga dajeeg suñ borom subhanahu wa taala mu teg la yoo xam ne dana xaw a doy waar de moo mat a bàyyi xel la. bu dee nag jëmmi àtteb lislaam ci ku bëggoon a jóg dem ci manifestation yi waajuram tere ko loolu àtte bi mooy daa war a toog ak luñ jàpp ne manifestation noonu la amee solo luñ jàpp ne noonu lañ leen tooñe fu ñu mën a toll ci aw naqar lu mel noonu ku ca bëgg a dem say waajur tere la muy sa waajur wu jigéen wala muy sa waajur wu góor rawatina muy ñoom ñaar da nga war a toog dëgganut ci yow ci sa diine ngay génn di fettirlu seen ndigal loolu dëgganut. nañ bàyyi xel ne jihaad ji nga xam ne moom la lislaam daa def te santaane ko ngir taxawal baatu bu yàlla jihaad yooyu buñ ko daan defit ku ca bëgg a bokk te am ay ñaari waajur ay kilifa ñaari waajur ya faawu day am seen ndigal doonte sax day jóg di yëkkati baatu bu yàlla xam nga loolu moo gën a rëy lépp. jihaad jooju faawu da nga ciy am sa ndigalul ñaari waajur yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ku ñëwoon di ko tàggu mu ne ko ndax sa ñaari waajur ñi ngi dund ano boo xam ne ma ndax sa baay mi ngi dund la ko wax ne ko demal nga sàkku ndigalam lam wax waaja mooy irji fastazinhuma dellul nga sàkku ci ñoom ñaar ndigal ki nga xam ne ñaari waajuram ñi ngi fi ne ko fa in azina laka wa illa fa birrahuma buñ la digalee alhamdulillah buñ la joxee ndigal ne la mën ngaa dem ci jihaad ja gis nga kooku moom mooy kii yor jaasi war a dem xeexe ngir diina taxaw gis nga loolu li muy rëy yàlla ma ngi ca gàll ne faaw da ngay am sa ndigalul ñaari waajur demal nga sàkku seen ndigal buñ la digalee alhamdulillah buñ la digalu toppal seen ndigal mooy bul dem waxantumaak nag manifestation yi donte nag jóg xeex ngir aar sa réew ngir nangam yooyu am na solo bunt bu am solo la waaye nag nañ ci wattandikoo ëppal nag kon mbokk mi laaj loolu moom boo ci amul sa ndigalul ñaari waajur wala amoo ci ndigalul kenn ka dañuy wax sax ne boo cay am seen ndigal faawu sax ndigal yi day sedd seen xol maanaam bu fekkee dañ laa jox ndigal ci loo xam ne dañoo xam ne buñ la bayul nga dem sax ñu la waaw moom de moom nangam moom de buñ sañoon na jox la ndigal loo xam ne wala boog ñu ngi la jox ndigal waaye ñu ngi cee boole di tiir sa ko jooy kooku sax du dagan loolu nag du rek wàllu manifestation maanaam lépp loo xam ne fardu kifaaya la gën naa yaatu lool fardu kifaaya mooy loo xam ne ñenn ñi dañ koy def wuutu ci ñi def xam nga manifestation ñi koy def ay junni rek lañ te Sénégal gépp ñu ngi nekk ay millions waaye ña koy def bu fekkee defee nañ ko nañ ko war a defee ngir sàmm réew mi ngir ñaxtu nangam ñooñu ñoo représenté ñi ca des ñi ca ànd ak ñoom waaw loolu nag lépp la ba ci di tukki di jaar ci yoon yi nga xam ne dafa dangereux loolu it noonu la demee ni ki yoonu Nicaragua wala yu mel yooyu nga xam ne moo xew ba ci dañuy wax ne sax sàkku xam-xam bu fekkee xam-xam ba ngay sàkku fardu kifaaya la fardu kifaaya mooy loo xam ne ñi ki borom xam nga borom xam-xam yi ñu néew lañu ñi nga xam ne ay borom xam-xam ñu mën a dellu ci ñoom ba masala yi jaxasoo nangam ñooñu ñu néew waaye gis nga seen néewaay boobu ñoo représenté ñi ci des bu fekkee am na ay borom xam yu fi nekk dinu dimbale sunu diini bu ñu jaaxalee ci miraas lu mën ñu mën ñu cee tontu lu leer nañ lu dëppoo alxuraan ak sunna loola ñooña ñenn lañu ñoo fi wutu ña ca des waaye ñëpp nag mënuñoo jóg nag dem jàng diine ba xóot ci yenn xóot yi kon bu fekkee waajur da ngaa bëgg ne man kat damaa bëgg a dem Soudan wala réew nanga war a jàngi te la ngay jàngi kat wax dëgg yàlla xëy na dolli ko xam-xam rek la waaye bu dee xam say farata moom jot nga koo jàng wala mën nga ko amee fii kooku sa waajur bu la teree sax da ngaa war a bàyyi waroo fipp dem kon nañ bàyyi xel waajur lu diis la ni ko rek lu oyof loo xam ne da lay kii ngay del lu diis la alquran fu ñaare bu tuddee yàlla sax waajur lay njëkk indi wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyah doog indi wa bil walidayn gis nga ginnaaw bu ngeen joxee yàlla ak xam ba noppi mooy xam mooy kan bañ ko booleeg dara waabudullaha wala tushriku bihi shay'a gis nga mu ne wa bil walidayn wa wasayna al insana yim jàngale yëpp kii waajur lu diis a diis la nekkul lu oyof
kon nag booy waree jug war a dem ci ay manifestation damay xeex réew mi damay def naa nga kay am na solo bu fekkee defee nga ko ni nga ko war a defee waaye nga bàyyi xel ne ëppal ga nag fippu yooyu moom baaxu ca bu la say waajur teree bàyyil ñeneen ña danañ la ca wuutu ndax fardu kifaaya bu fekkee mel na nam war a mel mënta weesu fardu kifaaya wallahu taala a'lam as-sawaab